أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. yéen suñu mbokk yu tedd yi waa Arparba man la Serigne Moustapha Ndiaye bu Tivaouane fa tabarakallahu ñu dellu si tey kon ci si li nga xam ne mooy suñu leçon tey nag ñi ngi jàngale buntu buñ naan faslun. baatu faslun boo ko déggee mooy lim daf lay leeralal wala lu lay teqale ay wax mu ne iza taayanati ndem ràññee na an najasatu sobe xusila na raxas maaluha birab ba mu ne su fekkee léegi nag yow la sa jëmmi bopp da nga ràññee sobe si mooy da ngaa xool gis na sobe si fii la nekk mu ne da ngay daal di dindi fa sobe sa nekk rek la nga koy dindee nag mooy almaau al mutlaq ndox mi ñu tuddee ndoxu mutlaq nag wa huwa ma lam yataqayyar lawnuhu aw taxmu aw riuhu mooy ndox moo xam ne soppeekuwul ca melakaan ba wala cafka ga wala xet ga bi shay'in tahirin ci loo xam ne dafa laab aw najisin wala loo xam ne lii dafa sobewu aw taqayyara wala mu soppeeku bi ma ca la nga xam ne fii xaroorihi mi ngi ci saxam aw bi tuuli maqsi wala ci yàggu jaaram yustaamalu fi l aadaati wal ibadaati kooku def na ko jëfandikoo ci ibada def na ko jëfandikoo ci aada kon la nga ciy dégg mooy ndox ma su fekkee dafa jóge ci teen bi weex wala mu jóge ci teen bi xonq wala mu jóge ci teen bi saf li nga xam ne moo di garab ga dendeek moom su boobaa ndox ma baax na mën nga koo jëfandikoo ci aada mën nga koo jëfandikoo ci ibada aada su ko waxee mooy loo xam ne mën nga cee togg wala nga mën cee attaaya wala nga mën cee mooñ ibada su ko waxee mooy loo xam ne mën nga cee dindi sobe ci sa yaram wala yére bi ngay sol wala place ba ngay jullee kooku mooy ibada moom la tuddee jàpp wala sangu farata ak la ca aju moo tax mu ne kon isa taayarati ndem ràññee na an najasatu sobe xusila na raxas maaluha béréb mu ne fa inin tabasat ndem dafa lënt mooy xamoo fan la mu ne xusila na raxas asaw bu yére ba kulluhu lépp mu ne su boobaa nag su fekkee nag léegi maanaam dafa lënt mooy xamoo fan la xamoo fu mu taq nee na kon su boobaa yére ba yàpp ngay jël nga raxas ko noo koy def nag kon da ngay xooj rek su ko defee léegi boo xoojee fa tabarakallahu la nga xam ne mooy sobe ba ca nekk su ko defee sobe booba mën a dañ moo tax nag mu lay wax loolu kon daal su fekkee ne xam nga fan la da ngay daal di raxas foofa rek su fekkee ne léegi nag xamuloo fu mu doon nag da ngay raxas yére ba yépp moo tax mu ne yaani anna najasata isa urifa aynuha fi badanin aw soobin aw makanin musalli qusilat wa asilat wa in lam taarifu najasata bi ayniha aw maxalaha fi sawbi qusila kulluhu mu ne sobe soosu nag su fekkee nag xamoo fan la ci sa yaram wala yére bi ngay jullee wala place bi nga xam ne mooy aji julli ji nga xam ne moom lay jullee wala lépp loo xam ne lii dana laal cër ba nga xam ne bi moom lay jullee wala sax mu nekk sobe soo xam ne dafa nekk jëmm ju taxaw wala xamuloo ko mu ne kon na nga raxas yére ba yépp lam ca nam nag wa siyabaka fa tahir ndax yàlla waxoon na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam na nga laabal sa yére yépp moo tax kon léegi la ngay def xamuloo fan la daal da ngay daal di jël yére bi yépp nga xooj ko su ko defee tabarakallahu sobe ba ca nekk mën a dañ mu ne waman sàkk ku sikki sàkk fi asabati najasati ci jotam sobe nadaxa na ko wis da ngay sikki sàkk ndax sobe si laal na ma wala laalu ma mu ne su boobaa nag léegi da ngay daal di wis rek ndax sikki ga mën a dañ fa in asabahu ndem jotu ko shay'un dara sàkk muy sikki sàkk fi najasati ci sobe sa fala nata ali mu ne su fekkee nag léegi dara jotu la yow daal gis nga ko
waaye nga yaakaar na rek yow dara jotu la xam nga ne dara jotu la su boobaa kon nee naan doo fa nekk di wis ak di def lu neen leneen da nga daal di rek continuer moo tax mu ne am man taxaqaqa bin najasati wa sakka fi asabati shawbihi aw badanihi aw makanihi biha nadaha ay rasa alayhi almaa wujuban mu ne su fekkee nag léegi yow da ngay sikki sàkk ne maanaam sobe ba laal na la ci sa yére wala ci sa yaram wala ci sa place mu ne boobaa rek da ngay daal di wis rek bu ko defee bu boobaa ndox ma maanaam bu boobaa léegi nag loola nga doon sikki sàkk day daal di dañ wa in taxaqaqa bi asabati walakin sakka fi najasatihi ma asabahu fala yajibu nadaa ala almas'uri mu ne wa in taxaqaqa bu fekkee da ngaa dëggal ne bi asabati ci sobe soosu de jotuma walakin sakka nga nekk koo xam da ngay sikki sàkk fi najasatihi ci sobe soosa ma asabahu fala yajibu nadaha du la war mukk nga di ko wis kon lam la bëgg a xamal daal mooy bu fekkee da nga nekk koo xam ne daal da ngay sikki sàkk boobaa da ngay sikki sàkk pour nga laal ko rek ndax loola mën a dañ ci yow mu tegaat ci ne waman aji julli ja nga xam ne te sakkara fàttaliku na an najasata sobe woo moom fi salaati mi ngi nekk ci biir julli xataa na dagg julli ga léegi da ngay julli ci biir julli gi nga fàttaliku ne yow sobe daf laa laal su boobaa da nga naan assalaamu aleykum daggal julli gi waaye mu ne ila an yaqaafa ndem dafa ragal xurujul waqti génn waxtu wa su fekkee ne da ngaa ragal na waxtu bi nag li gës bëriwul te waxtu bi mën naa génn mu ne kon nag léegi bu boobaa da ngay continuer waaye bu fekkee léegi nag waxtu wu yaatu da ngay dagg julli gi nga dem julli ci waat mu ne wa man salla ku julli biha ci moom mooy sobe sa naas yan ngay aji fàtte wata sakkara nga fàttaliku baada salaami gannaaw ba nga sëlmalee aada da nga baamtu fil waxti ci waxtu wa mu ne léegi nag ki nga xam ne nag dafa julli ànd ak sobe mu fàttaliku sobe si gannaaw bi mu sëlmalee mu ne kon dafay baamtu la nga xam ne bii moo di julli gam nga xam ne moom la doon julli fa tabarakallahu su ko defee kon julli dafa nekk loo xam ne bala nga koy julli il faut que ngay vérifier sa bopp xool sa yére xool ndax laab nga wala laabuloo xool béréb bi ngay jullee xool si jaada yi xool yi yëpp benn bu ci nekk daf ci war fa tabarakallahu su ko defee kon loolu moo di leçon bi ñu jaaraat ci kon mun a faslun aji teq lay wax isa taayanati ndem ràññee na an najasatu sobe xusi la na raxas maaluha béréb ba fi mu fii rek la foofu rek ngay raxas fa inin tabasat ndem dafa leen te xusi la na raxas asaw bu yére ba kulluhu yëpp su fekkee xamoo fan la nag xoojal yére bi boo ko xoojee nag sobe sa dañ wa man sàkka ku sikki sàkka fi asabati najasati jiitam sobe nadaa na ko wis su fekkee da ngay sikki sàkka nag jot na la wala jotu la wisal rek mu jeex fa in asabahu ndem jotu ko shay'un dara shakk mu sikki sàkka fi najasati ci sobe sa fala nadaa yaa ngi sikki sàkka jotu la dara laalu la doo fa nekk di wis wa man tasakkara ku fàttali ko an najasata sobe waxoo moom fi salaati mu nekk ci biir julli xataa na dagg julli ga su fekkee nag da nga ko fàttali ko ci biir julli daggal julli ga ila an yaqafa fekkee da ngaa ragal xuróoji waxtu génn waxtu wa wa man salla ku julli biha ci sobe naasin muy aji fàtte wa tasakkar mu fàttali ko baada salaami gannaaw ba mu salmale aadana baamtu fil waxti ci waxtu wa gannaaw ba nga salmale baamtu rek fa tabarakallahu su ko defee nag ñu ngi leen di jégalu bu baax di ñaan yann yàlla may dégg ak topp tabarakallahu suñu leçon ngi noonu ñu tuddee ko laq jëriñu liñ leen doon ñaan rek ba léegi moom lañ leen di ñaan su ko defee comme que bisu alxames bi ak ajjuma bisu diine la fa tabarakallahu ñun ñëpp ñu bokk ko déglu ngeen bokk ñu ko bàyyee liñ leen di jàngal ngeen di ko jël te di ko déglu ndax moo gën a am solo fa tabarakallahu ndax arfar ba li ñu am lu rëy la ku mel ni suñ pap Maodo ni ma koy waxee rek ci xaala ba ak ca fi mu toll ci wàllu yaramam fa tabarakallahu mu ba lépp jël ay leçon di ko indi kon ñun koy jox war nañ koy jëriñoo ñu ngi profité foofu nag di nuyu mboolem ñi nga xam ne ñoo yore wàllu diini ji yëpp Oustaz Baba Sylla fa tabarakallahu Xaji Jaben Xaji Modou Gueye ak mboolem ñi nga xam ne daal ñoo ko yore yéen ñëpp ñu ngi leen di nuyu di leen baalu xaq te di leen jékkalu di leen wax ne seen mbokk Serigne Moustapha Ndiaye moo leen doon indil leçon laq jëriñu ngeen baal ñu xaq bu baax ñu ngi leen di baalu xaq assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu